salaamaaleykum wa rahmatullah Ousmane Sonko mooy yekkati fitne ci réew mi nañu ko jàpp tëj ci kaso bi. Ousmane Sonko mooy ki nga xamante ni moo mën a indi jàmm ci réew mi nañu ko tijji ci kaso bi. Aïssata Tall Sall nee na commission d'enquête parlementaire bi nga xamante ni moom lañ yëkkati woon fële ci assemblée nationale te nga xam moo waral Macky Sall nee na loolu moo waral mu dàq élection yi commission d'enquête boobu Aïssata Tall Sall nee na arrêté na ko amatul. Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade nee nañ ne ndawi Sénégal bàyyi fitna ji nga xamante ni ñu ngi koy indi ci réew mi parce que dañuy yee fitna ci réew mi nee na nañu topp Macky Sall ci 15 décembre bële di ñëw ñu ànd ak moom dem ci élection yi parce que loolu mooy respecter constitution bi. ma ne gars yi sarab lii waay te sarab ba nag la ma yem ku bëgg nag mu wéetee fii u daggal la waaye nag naa yem ci sarab ñu résumé kon li nga xamante ni moom lañ fi wax.